salaamaaleykum yéen ñi di ñëw fii si place bi pour publicité si place bu bees bi wax dëgg yàlla yàgg ngeen ñu dooleel quoi te yàgg ngeen ñëw fii du tey waaw place marché mu nekk marché mu doon commencé ba mu toll na fii da ngeen doon ñëw chaque jour da ngeen leen ñëw foofu tey yàlla def na ñu am place bu mag ci biir Ndar waaw ngeen ñëwaat fii tamit daal beesalaat laal parce que yàgg ngeen fii ñëw wax dëgg yàlla te yàgg ngeen ci may ñu ay doole du tey sax maa ngi gërëm yow mi Umar yow mii di ñëw waaw ak say mafia maa ngi gën a kontaan si loolu lépp waaw kon man nag na ngeen jéggal nag man nekkuma nit ku mun a wax parce que sama olof bi soriwul waaw dama xaw a nit mu am complexe lu bari daal ngeen jéggal mu bu baax a baax waaye lu ma am yéene wax rek daanaka Bamba mi dina ko wax incha allah ma leen présenté rek place bu bees bu ñu ubbi ci biir Ndar waa rond-point ISRA waaw mu soriwul marché soriwul ISRA fii soriwul kër ñoom Ismaïla Sarr tamit foo laajte rek gars yi xam nañu place bi nekkul place boo xamante ne nekk na si rukk déedéet ci kaw tali la nekk képp koo xamante ne nag soxla nga lu dem si en gros xam ngeen sax am dafa yàgg jaay ay en gros waaw dafa yàgg tamit jaay ay prix bu yomb waaw defuma ngir ñu gën a jàppalante rek ngeen gën a dooleel ma li ngeen bëgg si incha allahu si xeetu yére incha allah fekk maa ngi dund ni incha allahu li ngeen bëgg si ay yére te naa leen di wàccal incha allahu man maa leen wax loolu bu soobee yàlla li ngeen bëgg rek si xeetu yére ak xeetu mayu incha allahu naa leen wàccal parce que xam nañu ñun mënuñu dara nag waaye yàlla ñu ngi ñu suturaal waaw lu doon Bamba doon wax rek ñun ñëpp daanaka ay benn maam lañu boo gisee tamit ay mag ak rakk rek ñoo nekk fii keneen dugul si ñun bu dul mag ak rakk ñu bokk benn maam waaw man nag mënuma lim tur yi yëpp ndax Bamba lim na tur yi yëpp ku Bamba lim rek xamal ni ñun ñëpp ñoo bokk benn mafia ñu ànd ak si mooy tur bi ngeen gis waaw foo leen laajte rek xam ngeen tur bi ñëpp xam nañ ko nekkul tur bu ñu créé wala bu bees waaw tur bi kam bees na te yéen ñii tur bi bu demee ba tur bi am sax yéen ñi ngeen ñëw fi di caméra yéen ñoo créé tur bi nga neen am waroo jaay ay jëm ay mayo kese loolu tax nag man xëyuma rek dugg si ay yére yi waaw ñu nekkoon samay ginnaaw ak ñeneen ñoo wax am xëyal nga andi ñu lii parce que xam nga ko xëyal nga wàcce ni lu te incha allah yow loo andi rek day si ñëw maa ngi leen di sant nag santaan leen lu baax a baax a baax a baax waaw ngeen jéggalu si wax bi nag waaw. bisimilah ñu ziar bu wér di ziar mbokk taalibe yëpp di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm ginnaaw buñ sant yàlla julli si yeneen bi santaat suñ ñaari waajur bu baax waaw di santaat suñ ñaari waajur bu baax di santaat suñ ñaari waajur bu baax di santaat suñ ñaari waajur bu baax amaana suñ ñëwee ba toll fi amaana ñoom joué nañ ci lu bëri jàpp nañ ci lu bëri ci ñaani ci lépp waaw kon dañuy ñëwaat rek ay ndaw lañ waaw ndaw yoo xam ne tamit xamuñ lenn gomuñ dara lu dul liggéey ak jaamu yàlla ginnaaw buñ suñ borom booleeg jëmm ji muy am business ku ma xamee ma si Bamba Laxasaay xamee ma si lan si xaritu xale yi si xaritu gaay ginnaaw loolu nag man si maa ngi si ànd ak moom ci ànd bu rafet waaw boobu ba léegi nag ñuy dem di dem ba fii dara musul ñaaw mu nekk nit ku baax nekk nit ku yaru nekk nit ku xam kóllëre nekk nit ku xam àdduna te luñ boole dafa bëri mën naa ne su ma duggee sama côté maam sax dama ci laal lu bëri am na ñu bëri dañ jàppee ne Bamba benn kii la bu tasek am la rek déedéet Bamba dafa nekk nit koo xam ne booy xool suñu maamee bokku ndeeg baay ñoo bokk benn maam laa lay wax bokku ndeeg baay ñoo bokk benn maam ku jur yaayam moo jur sama yaay kon xam nga loolu benn deret la mais ñu xamuñ kon nag gannaaw loolu nag amaana loolu sax dañ ko siy jàllale ngir nit ñi mën a xam ànd bi àndum dëgg la ku ci wax nañ ci wax jàmm
ba ci ñoom Moussa ñoom Laay ñoom Maas ay famille am rek ñoo ko yor ay deretam dong ñoo ko wër kon nag am dinañ ànd ak moom ci gunge ko ànd ak moom ci liggéey ci lépp ginnaaw yàlla ak yenente bi loolu lañ fas yéene bu neexee yàlla suñ borom dañ leen ñëw nag présenté leen place bu bees bi place boo xam ne nag fii ci Ndar Géej la ma ñëwaat ak xale yi ni may waxee place boo xam ne fii ci Ndar Géej la place boo xam ne waa Ndar dañ koo yàggoon a séentu waa Ndar dañ koo yàggoon a bëgg am indil leen ko fii da ngay dox si ndaw yi sax tel ñu ne am ubbil ñu place bu mag nga ñuy jaay en gros kon loolu nag dafa jot moo tax ñu ubbi place bi fii ci rond-point Isra boo xoolee lii lu mu fi jot a jël nga xam ne kafuñu képp ku fi nekk bëgg jënd en gros bëgg jënd détail ñëw fi ñu jaale ko prix bu xéewale li nga doon jóge fi yéen waa Ross Béthio yéen waa Lissator yéen waa Louga yéen waa Fouta li ngeen di fi jógee di dagg paas di dem ba Ndakaaru ñun fexe nañ ba indi ko fii ci Ndar Géej yéen waa Ndar du ma wax yéen am na ñu fi ñëw gis nañ lu fi am bu métti woon du kenn duñ ñëwaat bu métti woon duñ ñëwaat kon amaana ñoom ñëpp ñu ngi ñëwaat di dem ndax da leen a arrangé kon nag lépp lu fa am incha allahu rabbi te fu gaay di dem di ko jëli am foofu lañ koy yebal muy dem siin dugg si gaay yi di jëli bagage yi di ñu ko indil moo tax ñun dara yéemuñ dara fokkul suñ bët nit lu mën a yor billaahi lazim buñ ko xoolee buñ nee ba nar koo ñee sax am moo ñuy fëgg naa ma lu ngeen di ñee kii da ngeen di dem yéen taxul fii du seen place yéen a ngi si kanam te lu mu waxoon moom lañ gis barki Serigne Touba moo ñu gëm loolu moo tax ñu gëm suñ bopp moo tax duñ gis kenn ba di ko ñee si lenn barki Serigne Touba lépp luñ gis ba ñee ko danaa lii di ngeen ko am te du yàgg dara ñu ngi si tànk yooyu ñu ngi ci yoon yooyu ànd ak sama rakk ji Kalaamullah xale bu nangoo liggéey yaru ànd ak Laay ñoom Alsan ñoom Mamadou rakk ji ñoom Mamadou ànd ak ñëpp daal mu fi am business nee naa la am ay famille am ak ay deretam ñoo ko wër ak ñoom Baydi ndeysaan Baydi faramaarem bi nekk nit ku baax di nga mën a am ay famille am ñoo ko wër ànd ak moom di liggéey ak moom te incha allahu rabbi dañ ko fas yéene dooleel ànd ak moom ci lépp place bi nag ubbi nañ ko fii ci biir Ndar ku ñëwul nag ci yow la ubbil nañ nit ñi porté place bi nee naa la lu mu rafet duñ ci yëg suñ bopp ku ñëw nuñ meloon démb noonu la ñuy mel tey ku fi ñëw di jënd en gros dina la ko jaay prix bu xéwale prix bu yomb te nee na gars yi di dem Dakar di ko jënd ñuy jóge Dakar di dem Siin di ko fi jënd ñun fii la ñuy jógee Ndar di dem Siin di dugg si gars yi am di dugg si gars yi marché amul fu am xamul jële ko foofu ñëw wax ji nag moo bëri moom nag waxam bëriwul dafa ne teeg dafa noppi mais amul fu mu duggul amul fu mu demul gis na lu fa am lépp lu fa am te waa Ndar di nga dem dëkk di dem Dakar di ko fa jëli waa Fuuta di fi jaar di dem Fuuta waa Louga di dem Dakar loolu dafa métti kon indi nañ ko si biir Ndar place bi pour en gros la pour détail ku bëgg a jënd détail ñëwul mais en gros moom surtout en gros ñuy jënd en gros gis nga lii dépôt la dépôt bu yaatu lañ def si ginnaaw pour lan Reves dafa am bagage yoo xam ne sax ñu ngi ñëw le 6 janvier incha allahu rabbi 30 décembre am na bagage yu war a ñëw 30 décembre bii suba xaw ma ginnaaw suba am na bagage yu war a ñëw arrivage yoo xam ne temps nga doon dem ñu la ko jaay ay prix yu cher boo fi ñëwee dina la ko jaay prix yu xéewale prix yu yomb yàlla xam na ko kon fii lay amee ci am business di ñaanal ñëpp di naan waa Ndar nag wuy si nañ ñu bu baax si wàccee kaamel bi di wuy si nañ ñu bu baax maa ngi sant waa daara ji bu baax di santaat bu baax a baax tamit suñu sëriñ boobu di Cerno Jamli Wan borom mbumba ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér te luñ bëggoon ci am luñ yéene woon ci am lépp defal ñu muy lan am yaru na am baax na am xam na àdduna am gumul dara dul jaamu yàlla am lu mënta am da koy delloo ci yàlla am bu neexee ngay ànd ak moom di liggéey mu naqari sax am boobu lay gën a neex am ngay ànd ak moom liggéey muy neex moom lépp la yamale dafa gëm yàlla nekk xale boo xam ne nangoo liggéey jaamu yàlla nekk ci moom te du may wax si moom sax day xaw a kii pare xam-xam ak doomu aadama ñu muy liggéeyal ñu muy àndal amul kenn kuy ànd ak moom di jooy dara lépp loo bëgg suba ak ngoon bu xëyee yàlla xam ne lu mu métti dina fex ba nga am ko loolu nag dañ koy jàllale message boo xam ne képp kuy gis gis ñuy ànd ak moom buñ jàppee ne ay woye wu mu jël ci mbedd mi dajale leen déedéet lii àndum dëgg la yii ay dereel la diggante rakkama fi nekk ay magam ak ay benn famille la mu jël leen nag naan leen kaay leen ñu liggéey la wax kon am loolu la woote kon entreprise la ñuy ñaan yàlla mu am fii nee na nag ñu ngi sant yàlla bu baax marché am na place bu fi nekk gars yi dañ jàpp ne dafa tëjul de am tëju si benn marché place buy jaay mayo laay mu fi nekk mu ngi foofu ba tey lañ gën a mën a wàccee mayo tey lañ ko gën a mën a wàccee marché place baa ngi dox
Dakar Petersen centre commercial Touba Petersen tey la gën a neex mooy yaa ngi fay wàcc bagage yaa ngi fay wàcc fii nag mooy jaay en gros mooy place bu mag boo xam dañ ko doon rêvé pour ubbi ko lépp luy xeetum jaay en gros luy dàll luy tubay luy mayo loo xalaat rek dañ ko bëgg ba ci yëree jigéen incha allah rabbi xaar leen ñu ci ku yabo dal xàllal ñu yoon bi ñu ngi ñëw de ba ci yëree jigéen dinañ ko fi indi te jaay ko prix bu xéewale incha allah rabbi kon ñu ngi ziaraat bu baax Aziz ñu ngi lay ñaanal jàmm sama cameraman bu baax boobu maa ngi lay ñaanal jàmm di la jox sa wàccuwaay bàyyi sa yitte bàyyi sa lépp ñëw ngir taxu en business te nee naa la yow du tey jëmm jooju noonu nga ma woon léegi kooku am ba mu doonul dara la doon ñëw place ba di ko jàppale di ko vidéo di ko wone ba tey ba mu mel nii kon yéen bu ngeen fi ñëwee da ngeen fi war a ñëw yéen fii du ngeen fi gan yéen fii bu ngeen fi ñëwee da ngeen fi war a ñëw lépp lu ngeen fi def da ngeen ko war a def di leen ñaanal jàmm yàlla dooleel leen kattanal leen ba fu ngeen bëgg a àgg suñ borom yeggale leen ci daraje Seydina Muhammad di naan mënewuñu wax sax gis leen ni si TikTok bii nii rek wax ma mënuñ ci dara boo xoolee suñu wax bi sax booy xool su motee si suñ borom la bu manqué nag ci jëmm ji xeebu ji la kon wasalaam place baa ngi nit day jaay en gros day jaay détail cargo tubay tiset simis dàll loo xalaat rek nee naa dañuy doog a ubbi partie bi ba léegi luñ fi war a def ba kenn xamugu ko te surprise boo xam ne si biir Ndar lañ koy indi kenn xamugu te fii lañ ko war a def ku yaboon nag pare ñëw ci am business mu defal lu xéewale jaay lu xéewale te du métti yéen waa Ndar maa ngi woo secteur yëpp jàmm ngel Pikine gox mbaay sama mbokk lébu yi maa ngi leen di woodee ñëw leen ak doole ak prix bu xéewale lañ leen koy jaay kon nag Bamba Laxasaay nga fa yam di leen ñaanal jàmm di ko sàqu si yéen sama fans yi nekk si TikTok bi maa ngi leen di ñaanal jàmm bu baax sama mbokk am na jàmm yi nekk ci biir Ndar maa ngi leen di ñaanal jàmm bu baax kon nag nañ dagg foofu affaire yi nee naa la lu duf si naj bi xëjul si cën bi kon wasalaam